yàlla subhaanahu wa taala wax na ci lan moo araam ci ñam lan ngeen warul lekk ci laaya 121 ci saar An'am wax na tuuti ci mbir yooyu wax na fa ci mbaam xuux ak medd mala bu ñu reyul wala rendi ci turu yàlla subhaanahu wa taala maanaam mala bu dee noonu waroo leen ko lekk wax na tamit ci deret ci boppam bu nekkee natt bu ndaw a ndaw ci ñam bi wala ci yàpp bi mën nañ ko togg waaye fii deret bu bari lañuy wax deret boo xam ne natt bi dafa bari te ngeen xam ne mën naa jóge ci yéen dañu koy tere waroo leen ko lekk wala naan deret boobu yàlla daldi wax ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق xeet wu njëkk bi bu leen lekk loo xam ne tudduñu ca turu yàlla ñu bari ci umma bi dañuy wax ni lii ci waxtu bu ñuy rey la boo leen di rey mala bi dangeen war a wax turu yàlla ñuy wax bu leen lekk lu ñu rey te tudduñu ci turu yàlla bañ koy rey gën naa sori ci laayat 125 ci saar An'am tamit fu yàlla subhaanahu wa taala di wax ci almayit nee na قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه wax leen yow Muhammad man de gisuma ci lu ñu ma soloo lu yàlla subhaanahu wa taala araamal ci ñam wu ñu lekk lu dul yàlla nee na إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير amul dara lu ñu tere lu dul mu nekk medd reyoo leen ko rendi woo leen ko mala bu dee medd ngeen gis xar bu dee nag bu dee xar ak nag suñ leen reyee ci anam yu baax mën nañ ko lekk dafay xalaal waaye fii ci medd lañuy wax lu ci topp damam masfuuxan deret biy tuuru dafa aram waru leen ko lekk lu ci topp laxma xinziir yàpp mbaam xuux ndax sobe la yàlla nañu yàlla subhaanahu wa taala sàmm ñu bañ a am dara lu ñuy def ak mbaam xuux xalaat leen sax turu mala bi sax saaga la ci ñu koy lekk xalaat ngeen ci loolu su ko nit jëfee di ko woowee ñu koy lekk duñu mës a xalaat ne lii wax la ngir tagg ko déedéet nit kiy lekk mbaam xuux kese woowee leen ko mbaam xuux ngeen xool luy xew astaghfirullah xelu nit ci boppam xam na ni am na lu baaxul ak mala bii suñ koy lekk sax kon sama mbokk yi dafa am solo ñu xam ne bu yàlla ne lii dafa xaraam xalaat leen subhaanallah dafa bon ci yéen ba ngeen xam ne seen biir xam ngeen ni baaxul yàlla nañu yàlla subhaanahu wa taala jox kaarange